Salaamaaleykum la famille, salaamaaleykum Sénégal, Mister Thiam, famille de TV guys, respect. Comme d'hab la famille tey on va s'intéresser ci benn sujet boo xamante ni jamono ñu toll nii mooy def buzz na xam nga Sénégal moom chaque événement ki def buzz comme chaque année rek suukaru koor ci la ñuy wax man tama suukaru koor wala suukaru musiba wala suukaru puukare sax man noonu laa koy interpréter quoi parce que dafa dem ba li tax ñu ne suukaru koor doonatu ko quoi mais bon balaa ñuy développer bon dañuy xool extrait bu ndaw bi nga xamante ni jëlee naa ko ci waa télé Sénégal di leen remercier de passage ci jàngale bi nga xamante ni ñu ngi koy def à travers leur it gars yi dañu seetaan ni après ñu ñëw. xam nga li ma yore woon yëpp séddale naa ko fi mu toll yoruma dara te ñu ngi waaj a korite xam nga yaay sama mag nag. suukaru koor. waaw yow da ngay fontu wala yow da nga ànd ak seytaane wala yow iblis nga loolu wala yow loolu amul n'existe pas suukaru koor loolu yow amoo ngay ñañ laaj ay suukaru koor. gis ngeen na gars yi jàngale bu am solo bi ñuy lire ci éducation bi li may éducation c'est ça qu'on attend des méthodes de production humour ak éducation ak jàngale di révéler li nga xamante ne moo nekk ci société bi moo métit yi nga xamante ne moo nekk ci société bi ñu koy révéler gis ngeen ndaw si 10 000 tontu na ko ci éducation la mais mi ngi révéler li nga xamante ne moo am ci société bi yow amoo ngay digg ay suukaru koor wala yow amoo ngay bëgg a joxe ay suukaru koor li nga yoroon yëpp joxe nga ko doo gëm yàlla nga xam ne loolu la suñu borom jagleel joxe nga ko ci ni nga ko mënee mais il faut nga jël coono bi jëm ko teg keneen ki nga koy teg est-ce que kooku mën na ko xam nga suukaru koor man du diine jàppee ma ko diine suñu jàng sorowul nag mën naa ne sax jànguñu mais diine moom gëmuma ni diine la bu dee charia gëmuma ni charia la bu dee sunna tamit niñ koy defee Sénégal xam naa ne moom sunna diglewu ko noonu bu dee aada tamit xam naa ne ni ko aada digle woon wala ni li taxoon aada doon ko def xam naa ne du nii weesu romb na nii parce que suukaru koor c'était pour dëgëral relation yi entre voisinage entre mbokk yi moo taxoon ñu ko doon def mais li suukaru koor dafa jégg dayu Sénégal léegi koo jënd suukar paquet suukar wala gros suukar meew ak mu nekk benn ration alimentaire nga jokko ko booy wane ginnaaw mu lay ciipatu bon de joxuma dara du dul benn paquet suukar joxuma dara du dul benn gros suukar te mag ñu njëkk yi noonu lañ ko daan defee pour taxal diggante yi mais léegi suukaru koor dafa dem ba Sénégal dafa jëm ba jégg dayu man dafa mel ni léegi dañ ko forcer société bi da ko jël boole ko ci dund ñu nit ñi par force da nga ko war a def da ngay gis sax Sénégal koo xamante ni ki muy jox suukaru koor kooku ko gën a nekk à l'aise ma Samba wala ma Demb man bi may jox suukaru koor moom ma gën a nekk à l'aise wala moom sax moom waroon jox suukaru koor mais pour puukare ak bëgg ku ma gis ak wanewu ba tax may jiim loo xamante ni kee moo ko waroon def voici la triste réalité de la société sénégalaise en miniature tey te ngay jiim loo xamante ne mënoo ko mu ëpp la doole nga bëgg ko sas keneen kooku nga koy sas est-ce que mën na ko est-ce que attan na ko lu tax nit ñi mënuñu simple lu tax nit ñi bu ñuy def mbir duñ ko def ci ni nga xamante ni ñoom noonu lañ ko mënee mais dañuy jéem a def loo xamante ni seen am wala seen doole yeggu fa pour lan am ci benn tour tey da ngay joxe suukar koor suba yow lu suukar sa koor sax amoo ko wala tey da ngay jege sa propre frère wala sa propre sœur wala ki nga bokkal wala ki la jege moom mu yeyoo sa suukar koor doo ko def géwél ba ci bopp koñ bi fële te nga xamante ni moom sax moo la tane wala géer ba ci bopp koñ bi fële te nga xam ne sax moom moo la tane wala ma Samba wala ma Demb ba ci bopp koñ bi fële te nga xam ne sax moom moo la tane te nga jigaane ñëpp dem jox ko kooku pour lan jéem a am tour voilà la triste réalité bi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy dund surtout nag si jamono yu weeru koor man ay suukar koor yi man dama ko gëmul man moom franchement parlant man dama ko gëmul parce que lu tax gëmatuma ko mooy la ko taxoon jóg dañ ko dundi teg ne la jël puukare ak wanewu jël teg ko ci à la place de li nga xamante ne moo ko taxoon a jóg tey suukar koor yëpp ay puukare la suukar koor dem na sax ba caabi oto sax léegi dañ koy joxe suukar koor ay jasineer ay or parure or lépp dem na ba dugg ci mbiru suukar koor yow dafay dem ba daf lay ëpp doole mooy comme ay comment dire ni nga koy wax tey ay sama njëkk bi fii ay sama 10e njëkk bi ay sama yellow bàjjel lañ koy wax xaw ma yooyu nga xamante ne man dafay métti suma bopp yooyu noonu dafa dem ba dafa jégg tey yooyu noonu dafa dem xaat na lul diggante xaw ma tax nu ñu koy waxee rattaxalul diggante mais dafa dem ba léegi dafay yàq diggante foofu la toll mbir yi foofu la toll kon la société sénégalaise war nañu xoolaat suñu doxalin ñun sénégalais yi xel ñu bàyyi ci xel ci mbirum suukar koor yeeg yeneen ak yeneen yoo xamante ni ay détails la du farata
ñu bàyyi ci xel buñ koy defit nañu xool nuñ koy defee am comme gars yi d'habitude gars yi bu leen fàtte abonné yo jàppale chaîne bi bés cloche bi mën di jot notification yi di aimer di leen ngeen di ñu jox seeni avis ci commentaire yi di partager vidéo yi am na solo la famille Mr Thiam family 221 TV guys respect